DJ Roux. Oh my God, Vous écoutez bien famé, bien famé. ayo beyo beyo ayo beyo beyo ayo beyo beyo ayo beyo bokolale dinala do bokolale laskana bokolale dinala do da ngay laaj lu tax ñu xew mën a rab ak tuuti réew ay waay rakk soo ko laale ñaari boy yi duñu baale il faut feeling fa ci gàlle bi laay walaay ni di xale damay laaj buñ fi nekk doon lu musique Fatick di mel sa rappeur bu dalul bay dugg si man bu ko bàyyi mu yëg si kon dalalal bu gisee sa bopp sound bi da fekk sound bu nice bi dalalal xoolaatal xalaatal talalal caka njaay amul rappeur bu ñuy xalamal mënuñu pese ndax moto ñu balas jiitu ñu côté da ngeen di balas dañu koy jël ina bu naas yéen a ngi gris di gat jak dem kat moo ne sa gat jak duñ yëg ci prise sa contact ñun dañ lay prise di contact rap Galsen am ngeen client flow buy daw mel ni client ñun ñëpp dalu waat ak suñu client ayo beyo beyo ayo beyo beyo ayo beyo bokolale dinala do bokolale laskana bokolale dinala do koñ bi am ngeen gan defaraat leen toogaay bokolale dinala ci benn rapport du nelaw sax ma yee ko ay ku mu dee sab rappeur benn fan du nelaw DJ Roux. loolu rabbee ne ci moom jaasoo rabul baaxul maanaam ñaari boy yi fu ñu tasee xam nga dañ koy kasee même boo ci fâché dañ lay mbënne ne la fêché gis nga niñ koy defee ak fi ñuy tëlee jëm ngeen ba sonn demul fenn da ngeen tëlee bañ na ngoro roga dem na xolum koorab màggal noona papum songa xama songo njaajam seere tigi bi mel na njaay amu leen fit da ngeen TikTok sound yaa ngi daw biir TikTok su may rap doo mooy big boss dem sama bopp mooy dem sama hip hop man may dugg ci bitu gaab bi boo déggee pipip da ngay ñàlli man dama tëjee ci bitu gaab bi bu doon yow da ngay pipee ci bitu waa ji dugal la ko duma laaw nag man may saxu duma baal nag yow nag jum nga ba laal ku ndur laal nag yaa leen mën ca beeboo yaa leen mën ci biiboo rab bi doon ko ci ñun de xam na loolu fu ñu la woowee nga baali dee jaar DJ Roux. bokolale dinaa la doo bokolale laskana bokolale dinaa la doo bokolale Ok, Chichi ou la mort? Hey, Chichi ou la mort? Chichi ou la mort? La mort. Ok, la mort. Mais avant ça. Chichi ou la mort? Oh yeah. Chichi a folie. La mort. Aïe aïe. Ok, la mort. Mais avant ça. Chichi. ñoom laa gisoon télé ñu ànd ak Siri nan tudduma ku bëgg a yëngal man ngay iri comme que dañu bëgg son c'est la moru Chichi mooy tëddal ñaari góor war ci yëngal zizi aram nee na ma classe mu nice te bañ a tudd waa këram nee na ma yaayam bëggul saaga tax duma daggal ndayam eh maman est-ce que xam nga ma maa fi ñëwoon daaw yor 4 capot di jéggalu xam nga sa doom yi dañu réew te baaba dafa gaaw a laale tey nag du mag ñoom yow laay waxal bu ma kenn kalaame waana paa bi num toogee nuyul ma ko si wàccee ne ko Baba Ndiaye jaar na fi ci suba bàyyi na fi paanu gàcce Chichi ou la mort Chichi aïe aïe eh Chichi ou la mort Chichi mama Chichi ou la mort la mort ok la mort mais avant ça Chichi ou la mort Chichi oh yeah Chichi a folie la mort aïe aïe ok la mort mais avant ça ma indeeti ndënd di bakk di tëgg nga dégg ci real hip hop te ku ñu me dëgg na dugg fi ñu dëkk ñoom ma lañ fa gën a soob et niveau bi jugul ba romb ma tikki takk rek ma takkal leen poot artiste bu nekk ci fin de carrière normal nga ubbi sa shop toog et xoolal ma kii il la ko fi diwi
ne ko ci dili kon tawal sa boutique togal sa boutique job c'est le KBC kon buñu fonto ta carrière du bouger ni poto baba baye mak dede ma fokko tapati ay tatu tonto xale bi mag na konkon pour pañu xale ci deux kon li bu la dalé mba di nga tonto à part sama label KBC ñi ci des góor jigéen ngeen BM Jake kuñ ci tegalon échelle est-ce que di ngeen yéeg Chichi ou la mort Aïe aïe. Chichi ou la mort Chichi ou la mort La mort. Ok la mort mais avant ça Chichi ou la mort La mort. Aïe aïe. Ok la mort mais avant ça ñoom ñoo ne woon après magal ruux ñu ne waat ni ñu ne après gàmmu gi waaw Vision famille. di wër ci mbedd mi dañu baax ba defoon son xoolal fa mu reetaan DJ xoolal la mu jantal moom la bëgg nekkal waaw ca feeling bala ca feeling bala dégagé soo amul compte da lay déranger ca feeling bala ca feeling bala ca feeling bala waaw kay ca feeling bala xoolal la mu saaji bilay walay bëgg naa lii lam def ci dal daa bari tàng na fis dee ko jëri langu la dëkk bi langu la dëkk bi yangu dëkk bi ay dëkk bi sañ sa def dëkk bi yangu dëkk bi DJ génn def dëkk bi saa su ma ne bëre dëkk bi yangu dëkk bi saa su ma ne bëre dëkk bi yangu dëkk bi saa su ma ne bëre dëkk bi yangu dëkk bi saa su ma ne bëre dëkk bi yangu dëkk bi saa su ma ne bëre dëkk bi saa su ma ne bëre dëkk bi yangu dëkk bi naxaral ci feeling de la bush ne ma defatinga hot bush ne ma defatinga defatush ne ma defatush ne ma defatinga hot bush lady boss ñëwatina wol ma waa Aliya bi waa génération wundel jaabi Vision famille. maa ngi nii tudd ko waxale baay def classe DJ deful woon na ma def tayi ko ma wax la volume bi wàññi ko langu la dëkk bi yangu dëkk bi sañ sa def dëkk bi yangu DJ génn def dëkk bi saa su ma ne bëri dëkk bi yangu ndax daal ci feeling de la ndax gën gi chambas bës bëri feeling bondi Digimo champion d'Ada l'enfant chéri de Dakabanta. To kayin da mai sus man magi neki Mege la ti man no belly oh ma sheri zuwa kenyure man mare waya da mutaja sheri man al gis oh gis sheri gis oh gis yeah melody nyombo ga topono Wouldn't stop up no no yeah Tata mo figi santo mo ke dawal Man se mo xolbi yow yaa ki ke dawal yow ñi lay woo di la gololo xamuñu fi duñ fi mappandoo yeah Saku soble nañu sango kon ñun ñi ñoo ngi xippi di xool su baaxee ñu dem man maa lay wayal nga may feccal chéri man la gis oh gis Sherry, gis, oh gis, yeah
fayena ya xamane man liggéey na amul sax affaire kay man modèle la ni nga mel ci man ma mel ko ci yow jaaxal na ma ni nga mel ci man ma mel ko ci yow jaaxal na ma suba xeñu dem man ma lay wayal nga may feccal chéri manal la gis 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 oh gis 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 chéri gis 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 joxo ma lekk joxo ma naan doo ma tere dundu na ku nekk tal boppam nekk si jàmm soo meree ki tal boppam doo am jàmm comment tu vas comment ça va ça va waxkati good morning va mbaa jàmm ngeen yeewoo va comment tu vas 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 comment ça va kumel kalamel yalla la fa bini mashallah boku ma ñoom nduro ma ñoom ay defal nank bin bin man la bis bi dara du xew li problème bi problème bi fu mu nekk joxo ma yek joxo ma naan doo xool xanaa gisoo va man ku ma faale la ku ma talu ma la joxo ma lekk joxo ma naan doo ma tere dundu na ku nekk tal boppam nekk si jàmm soo meree ki tal boppam doo am jàmm comment tu vas comment ça va ça va waxkati good morning va mbaa jàmm ngeen yeewoo va comment tu vas comment ça va ça va benn nettalikat bi toog fi may toog yàq der baxul bul ma takkal waay jàmm si yow ak say mbokk doo bàyyi golo bi ngay bokk ñoom man lañ bëgg man lañ sopp fees na bay tuuru mi ngi toog ku indi lii kan la ñuy toppandoo ku dànk sañ sa fii ku moom million de vues borom tendance seen référence waa ku leen kon quand ñu danse li problème bi cak joxoo ma lekk joxoo ma naan doo xool xanaa gisoo va at sama at la maa xew xanaa neex yëngal heure bu ba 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 neex dama koy yëngal par force dama koy yëngal par force dama koy yëngal ñu def fecc ko boy man maa koy yëngal fecc bu bees la dafa xew avancé kon bàyyi woo yaa ngi diree ko ba tey ma diree ko ba fajar bëgg mel ni man taxul nga mel ni man mashallah bul ma catu waa doy c'est pas fini yëngal at bi sama at la maa xew xanaa neex yëngal heure bu ba neex dama koy yëngal par force dama koy yëngal ñu def fecc ko boy man maa koy yëngal fecc bu bees la dafa avancé bul déglu kii ñëw na la bàyyi
mande komando la bato dem bato koste ki ko mande duma ko komando sere sinema pitak jalal baca kanjay legi damay ngoy ci sey bi sey fi ko cere dolli ñeex fan yi dama feras jonge lol sa jëkkër boko yore def ko xale wala legi damay ngoy ci sey bi sey fi ko cere dolli ñeex fan yi dama feras jonge lol sa jëkkër boko yore def ko xale wala man mi yamalew mala dara kudina baby bu ragal li ma yëg bee est-ce que yaa ngi koy yëg bu ragal ndaxte du la gaañ li ma yëg bee neex na yaa ngi koy yëg chéri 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 baal ma cowli man la du man maa la moom dina ngoy ci yow mel ni daakaade léegi damay ngoy ci sëy bi sëy fi yokku cere doy fi yokku cere doy fi yokku cere dolli ñeex cere dolli ñeex hey fi yokku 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 cere dolli ñeex fan yi dama ba nopp man mi yamalew ma la dara baby bu ragal li ma yëg bee est-ce que yaa ngi koy yëg bu ragal ndaxte du la gaañ li ma yëg bee neex na yaa ngi koy yëg chéri baal ma cowli man la du man maa la moom dina ngoy ci yow mel ni daakaade léegi damay ngoy ci sëy bi sëy fi yokku cere dolli ñeex fan yi dama feras jonge lool sa jëkkër boo ko yore def ko xale wala léegi damay ngoy ci sëy bi sëy fi yokku cere dolli ñeex fan yi dama feras jonge lool sa jëkkër boo ko yore def ko xale wala cere dolli ñeex fan yi dama feras jonge lool sa jëkkër boo ko yore def ko xale léegi damay ngoy ci sëy bi sëy fi yokku cere dolli ñeex fan yi dama feras jonge lool sa jëkkër boo ko yore def ko xale waay ndax dafa dam ñu jëndi jël loolu man dama koy fawé waaw maa ñoom duñu benn li du kaa jarul sax débat man ak ñoom du combat ma leen gën a baaw bandi la maa gën a bandi te maa leen gën a bare maa gën a tabe li ñu jaay dama koy maye mbelelele non duma leen faale waxaleen dese opposant yi dëkk pale naturellement zéro forcé gis nga mu ngi tolloo sa xorom bari bayre lu ma def mi ni gongo rëy du nu rëppiir te nga nangu ndogal gis nga daanan piir yàlla moo ko dogal sànni leen xeer yi moo koy for di tabax apo liggéey bi ngeen ni dëkkee di wax rek ratatati waxe mënoo leen ci man lu dul waxe DJ Who bandi la maa gën a bandi te maa leen gën a bare maa gën a tabe li ñu jaay dama koy maye mbelelele duma leen faale waxaleen dese opposant yi dëkk pale maa gën a bandi te maa leen gën a bare maa gën a tabe li ñu jaay dama koy maye mbelelele non duma leen faale waxaleen dese parce que maa ngi si jàmm si looleen ne
nga ni rap ni ku dàkk ji sàcc ci doo leen yem doo samp sa tànk si banque si noo looy lekk ñoo lekk xaalisu rek ñoo lekk xaalisu rab bi sa rab bi xool si ngeen lay yéey ñaa nga sa doom bi ñoo lay nekk xeer bi si ñoom lay yem saagante ndey bi si ñoom rek mbaa rek ngeen yéen a ngi kus mbaa yegg ngeen ñoom leen ni kus mbaa day ngeen rab bi duma ko bàyyi yegg yéen duma ko bàyyi yegg kay mel ni néew ku dee di bëgg tàgg di dëgg wet ni nit ku dee ci pandémie di ko képp tëj sa gàtte nga ne mi da ngeen tekki mii du feeñ ci kanam mi fatal ma fépp ñu yooleel leen xajal ma fecc fi yooleel leen seen xolay métti si loole si loole si leen ngeen ne man de man sama wula la comment tu vas wax ma yow si lan nga nekk ñun de ñu si wula la yéen nag si loole ne DJ Roune waxal waay si loole DJ Roune ah si loole ne kul keke keke si loole si loole ne yéen ci jàpp si loole ne yéen ci jàpp si loole ne ba jàmm ngeen am si loole ne kul keke nekkul lu mu dëll na ànd cool tey dënnu si loola ne fa laa leen fekk man bi ma gën a jox gëdd ci simili man laa leen may mag bu ma ci fëgg ma këpp këpp di ma tere fàtte ci retour man na la mbay fataw ay def ko mbay ngi jàpp si puppe yeneen gars yi copié na leen ñu rang te dëgg ci jikke xolo kara bu songo loolu réewande bi laa bëgg a wane xale laa ka sa concert yi may fay laay jënde bu xolo bu dee réewande peru dala taali boo dafa yeeru sa bro bu dëggal mbagg ñoo di désert ñun ñëpp xëy nga ñu yorul xaj ci fu nekk ñe fen rek bombo doole sax ay mbur gala ay mbur dus ngeen xam ne ñi joko si lan ngeen ne man de man sama wula la comment tu vas wax ma yow si lan nga ne ñun de man sama wula la dara si yéen nag ma ne bu régime bi yow matal ma foofu ay ñëwaat DJ Roune waxal waay ça sort bien ça va bien ça dit ñëwaat ko foofu ouais sur moto lambo du d'accord ma dañ 3 faces niveau fatal t'as capté ou pas c'est la surface oh c'est la surface ay fatal t'as capté ou pas t'as capté ou pas c'est la surface let's go hey fatal ma foofu sama fils nga dama lay teete dama di trop bu ma sax peese ma di defoon Mbappé waxuma la Mbappé hey malit nga dañu lay bale fa weere foofu kulal sa kuul te nga bàyyi dul mënuloo tuuti lu feesal sa douche hey pare naa fépp lu ma def day nice te nga flash sama bidee nii ice nga de réew ngay jaay ha what the price money what the price hey fatal ko ma maamu foofu yoruloo shit oh bu ma sax yoru jàppal sa kaan rek taxaw ni góolu fatal ñoo koy yëngal sa bitch ñoo koy tëral waa ñu ngay tëral baa soo yo t'as capté ou pas c'est la surface mani voum voum le régime bi yox fatal ma foofu mani ñafat DJ Roune Rolls Royce sur moto lambo du tako man nañ 3 faces niveau fatal bàyyi raay bi dimbale ko loolu kon dangay nelaw doona la banku foofu fedde boo reef boo yeewoo ñëw ñu gisee mësuma la complexe dama amoon sa love fii da ngay dundu mbëggeel ju foor ñu teg la doof yëgul ne message ak appel yi mujjee na soof demal nopp lu ji li fi ne woon on dem na off dama soppi jiko xam naa ne si boo compo lu bari moo tax nga teg ma sa ijo bokk tuñu niveau ndax sa lépp foo kii yëgul lu xew after fokk ñu tegal ko ko mu si ah bon yëgul lu xew nañ ko bàyyi foofu ñu jàppee boppam jàmm yëgul ne dama moome fan maa ngi gis sa appel duma la wuyu aw ma temps yëgul ne léegi nand na nañ ko sànni ñaan xamul ne moom de perte na yëgul ne boy bi bandi la mun na yu sa main teg la dil classé la dund seen biir wési na leen xam seen dil tilimal leen dem na may ennemi war na fa nekk ndeke di ma sosal may bandi xara ma reeko gis ki sa mbedd bi dee ko amatuma jotu golo yi nekk ci town bi di ma reek wax yëngu ak bu bees bi nisi danaa dara du ma sonal pare bàyyi leen benn kenn man de kenn du ma tojal ma ne bëgg sa bëgg mu neex jamono ji man dina ma jaral ma bàyyi la daw la on bi nekk ko soppi jiko xam naa ne si boo compo lu bari moo tax nga teg ma sa ijo wokk tuñu niveau ndax sa lépp foo kii yëgul lu xew ak ñu tegal ko ko mu sif
yëgul lu xew da foog naa nañ ko bàyyi foofu mu jàppee boppam jama yëgul lu xew yëgul ne dama moome vent maa ngi gis sa appel duma la wuyu aw ma temps yëgul lu xew yëgul ne léegi nand naa nañ ko sànni ñaan xamul ne moom da perte na yëgul lu xew yëgul ne boy bi bandi la mun na yu sa main teg la dil placé la yëgul lu xew DJ Room. DJ Room. waxal waay. DJ Room. waxal waay. DJ Room. jël ko mën naa ne soo tuura yërmande bul doon gis naa ko jëm tam jigéen yàlla moo ko boole sant naa la tegal waral bare dugal ci ñoom dañ leen war a teral bu kër gi neexe ñoom la dañ leen war a keral suma sañoon dara du leen métti yéen a waral ko xool ba jël lu métti teg ko buñ ko demoon teg sa doom di nga mën a yëg li may yëg tey ma woy ba foog ni dama daf faama waama wala xal ma yàlla jigéen yaay yow say wenn sëgg waaye yaa ñu mën gannaaw yonent yi luy yàlla bind yaa ci gën kon buñ ko xarafal buñ ko gaañ ci dën ndox du jéggi pax bu jéggee pax dafa fekk paa ngi bul ko doo bul ko saagaawoo jël ko def ko daw ndax mooy sa soxna mooy sa yaay yaa booyo yow man de ci yow jigéen bul ko door bul ko saaga mérité wul li ndax moo ñu jural yaay jural ñu baay booy kon yéen jigéen bul ko door bul ko saaga mérité wul li ndax mooy jural yaay jural ñu baay booy kon yéen ma ne DJ Room. waxal waay. xare badar comme si dowee doon jàmbaar noor ak nawet man yéen lay delloo njukkal jigéen na jur ki toog bale di kon ni mam jaar ak mari boo daanoo jugal ay big up to alima gaji keneen ku baax tuddal doon ñafekat bañkat di diplômé baykat fees université def fak grade yi gën a ci bëri laf cat yéenay jama yéenay or am nay jigéen yu mën góor bu dul jigéen kan lay doon ñoom nag waa rek la ñuy dóor listen baat ba ma jël ca maam doomu góor nga jugal sol sa daal boo dee góor nga di nga songu daal bu dee jigéen nag ca digg ginnaaw gee dab mérite am njëriñ mat sëriñ gàllaaju jigéen mi ngi ba digg ginnaaw gee ak yàlla gi war ci ñoom nañ ko def ndax jigéen mësul féete suuf te laati ndeer ay jigéen ñoo ko def te bul ko doo bul ko saagaawoo jël ko def ko down ndax mooy sa soxna mooy sa yaay yaa booyo yow man de ci yow jigéen bul ko door bul ko saaga mérité wul li ndax moo ñu jural yaay jural ñu baay booy kon yërmande ci ñi jigéen bul ko door bul ko saaga mérité wul li ndax mooy jural yaay jural ñu baay booy kon yërmande ci ñi DJ Room.
DJ Room. Ana lay sanu